sooy bu man dama dégg nga ne Ngaaka rabatul. Ngaaka rabatul. Ngaaka rabatul. waaye léegi yow lan moo tax nga ne Ngaaka rabatul. Ngaaka rabatul day caaxaan. kon Ngaaka lan lay def. dafay politique. waaye léegi yow nañ jàngat lan moo tax ba nga ne Ngaaka rabatul. waaye ñu jàngat xool ndax Ngaaka dafay jàllale ay message politicien wala ndax Ngaaka dafay rap. acca bisimilah première jàngat ma dégg. rappeur bu taxaw di laaj naan lu diw di def ci jeel bi. te yow nga xam actualité bi. Badara Gadiaga jotul mu ñibbi ci këram. léegi yow lii lan la lii du rap. loolu du rap. waa mais dafay laajte rek. rappeur warta laaj. léegi rappeur lan lay def. dafa war a révéler. wax loo xam ne soo ay bu xamu ko woon Cheikh Fall xamu ko woon. Sa Ndiogou xamu ko woon. loolu la gars yi di wax gëstu xamale lan nga gis ne moo tax ba mu wax loolu. maanaam yaa ngi bëgg a wax ni diw lu muy def ci kaso bi kon dañ koy jaay doole et pourtant xam nga. est-ce que moom xam na est-ce que gëstu na nu mu demee. su dee nag topp actualité xamoo xabaar yëllatul jaarootul ñu lay wax ni la yow rappeur nga. jàngat bi loolu kese la wax wala am na leneen. waaye ci biir loolu tamit moom rappeur bi daal ni woyofal bi lan moo tax léegi mu nekk diisal lan moo tax mu cher. chargé woyofal bi léegi ñëpp la diis courant bi dafa cher. waaw mais lii tamit dafa laajte rek dafa bëgg a xam. waaye loolu dafa yàgg ak ñun te Ngaaka musu ko wax. est-ce que ñun ñëpp xam nañ ne courant bi dafa cher. waaw ñun ñëpp li ñu xam loolu lay wax. jeex na wala dafa waxaat leneen tamit. waaye Ngaaka defati leneen loo xam ne ci pénc bi la nekk te ay nit yu amul xibaar ñoo koy wax Ngaaka ni diggante Ousseynou ak Assane kan moo ci président. Ous wala Assane kan mooy suñ président. mbokk yi xam ne lii du rap. lii du rap. lii du rap. léegi yow fan nga teg ne lii du rap. diggante Ousseynou ak Assane moom lañ wujj yu Pastef di woowee Ousseynou ak Assane mooy jomaay la ñu woowee Ousseynou di woowee kii Assane. waaw parce que dafa jàpp ne ñoom ñaar ñooy dogal looloo tax mu woowee leen Ousseynou ak Assane. benn nit moo am décret. benn nit boobu moom mooy fal ak a folli mooy dàq moo yor décret. ngay laaj ndax Ousseynou ak Assane kan moo ci président loolu du rap loolu xeer la. jàngat bi jeexagul ba léegi wala daf ci teg leneen. mais li ci Ngaaka teg nag ci laa yi nag di commencé liggéeyloo sama xel naan ndax ñi naan Ngaaka day jàllale message politiciens yi wala ndax Ngaaka day politique ci la ma commencé di leer. justice kan lay wax lu leer ci Abdou Nguer parlant de justice. xam nga lan la comme que nii la demee léegi yow rabal nga wan leen lan mooy rab. yeewoogu leen di bëgg a yeete. weesoogu loon ci ati teete. li ngeen ñuy bëgg a wax fu mu féete. du ñu tëdd mukk xanaa ngeen du ñu noote. ku ne ngi bëgg a jóg ci yéen di woote. ku ne. ku ne. maa ngi jéggalu kon daal li mooy rab. waaw.